wax li fi nekk rek te yàlla tax ñu ñëwaat tey si seen beneen point tey point fi nga koy jëmee mooy ci président Macky Sall président Macky Sall ku nekk xam na ne am na bilan président Macky Sall ku nekk xam na ne liggéey na maanaam kuy waxal yàlla rek xamal ne président Macky Sall liggéey na c'est que boo duggee ci bilan Macky Sall ak liggéey Macky Sall lu nekk ñu di ko commenter di la ko wax jàpp ne da nga bëgg dara wala Macky Sall da laa defal dara non non demewul noonu loolu li ko waral mooy ñi bàyyi ci terrain bi ñoo liggéeyut ñoo wuxut askan wi li Macky Sall def seen bopp lañ fi nekk maanaam Macky Sall boo gisee ku mu fal boo amee verre dem Ndakaaru def fa appartement wut sa juróomi garde corps ña nga xam ne ñoom nga daan àndal ca tool ya wala ca gox-goxaat ya wala ca village ya ku ci bëgg ñëw sa kër boo ko génnee ci camarade surveillance bi da ngay wax kee bu mu agsi léegi kooku noo koy waxee liggéeyu Macky Sall liggéeyuñu boo xoolee am na koñ yoo xam ne ni ci Touba ren 2020 bii lañ doog a yëg ne Macky Sall maanaam lim def na ko ci élection yi am na ñu fa ñëwoon wax ci bilan Macky Sall damay ñëwaat diggaat ay mag ñu naan kon Macky Sall def na fi lii lépp waaye xoolal loolu lu ko jar ci àdduna kon Macky Sall ñi ko nekkal ci terrain bi na leen waxaat seetaat leen seetluwaat leen ñoo liggéeyut ñoo wàccut ci askan wi wax leen li président Macky Sall mais Macky Sall liggéey na am na bilan te Macky Sall li mu def benn président mosu koo def ci Sénégal waaye ñi nga xam ne ñoo ko nekkal sur le terrain ñooñu ñoo deful nañ war a def ñoo liggéeyut kon nag président na waxaat ñooñu askan bañ ñu ko de askan bañ ñu ko dañu ko ëmpale Macky Sall liggéey na nañ ko ñëpp xam te nag commentaire bi képp ku ci commentaire dëggalal li ma wax rek te yàlla tax parce que lii vidéo la boo xam ne ni dañuy wax li fi nekk rek te yàlla tax kon ñi ngi ñëwaat seen benn numéro ci fan yi incha allah